Ah, mbok yi lay lay la man la soxna Karim afi teewal ñom marinade yeek ñom roof. Ay dama ni lo roof rek ma andi ko ci pat fat lepp mom Amira magal ga dana surumle. Deggal ma lolu yow chata. Soxna kadi kon nga xoti bax waxnu fan yi dore. Ah dama lay pass soble ci nga ciotel mako ay la ba channel. Eh li duma ko laal way li dafa saf. Dama ne nga def nak la safa ngay ñew xolani may lokate mu tax da kadi bi. Li safna daji kadi daji kadi daji kadi. Uyo. Wisko ba bu saf. Binegar pacar. Lepp kadi moné binegar kadi de la nan ni sax. Ra taxal de xana. Avec du jiw de kadi. Eh dama ne ya ko fa am. Waaw waaw señ Amira. Mo fatu fepp avec de la margarine de kadi. Qu'on les laisse sous et qu'on passe au rof. Ginar de fausse na ci kadi da ngay dam. Quel rof? Lo ginar gi di yaru yaru li de dawul sunu yaram. Wa Amira lay sen. Na tunelu sumbe jun. Ah kon bismillah. Ah no rof yand ak talibe way. Ah mais c'est beau. Wa bu ver ma sal bon noy ay li moko sa xere do moko yabi. Way kadi kagn ngay yak. Fi le kadi ak Amira ki nak hier. Bari na couleur, nekhna, safna, te sel. Kele mel gagne way. Kan bu fokole rek la way.